vidéo bi maa ngi fii ci Dakar en face stade Iba Mar Diop waaye tey laa lay woon loo xam ne ba nga juddoo ba léegi je n'ai jamais vu fenn nga koy mën a amee fenn nga koy gisee mooy Touba ameublement bu baax bi nga xam ni boo demee Touba rond-point héliport ma nga fa nga ñëw Dakar fii am nañ ko fi waaye xoolal bu baax lii ma lay waaj woon bu la neexee am na fi moom kese benn pièce bu la neexee am na 6 pièces bu la neexee am na 7 pièces waaye kaay moon la ñëwal kaay moon la tubarkalla dama lay woon macha allah bu la neexee nii ngay def relax boo toogee sa kër moom kese nag moom mii ma toog kese dañ koy jaay bu la neexee am na 6 places am na 7 places bu la neexee nga defat nii lii bu la neexee sa kuur ngoon gi jot tubarkalla macha allah ñu tegal la café gi nii teg taabul bi nga toog di déglu xasaay yor sa xasida murite rek ngay def képp ku bëgg sëñ Touba nag te bëgg lu baax Touba ameublement nga mën a amee lii dañ koy jaay moom kese dañ koy jaay 6 pièces am na 7 pièces macha allah tubarkalla bu la neexee nga defat nii macha allah lii rek yaa ngi gis bu benn Touba ameublement la bu ko kenn laajte bu ko kenn wëri numéro ci suuf boo demee Touba am na fa boo ñëwee Dakar am na fa fii nga mën a ñëw tubarkalla macha allah ci Touba ameublement bi nga xam ne lu nit ñi naa ko jaay bu subaa moom ci guddi gi da koy jaay taxaw xaar la heure bu nit ñi xëyee wax lu ñu xamul Touba ameublement jëf lu ñu mënu te nit ki nag bu jëfee ba daw la doo mën a wax ba dab ko tubarkalla macha allah dama ni lu baax boo koy wëri ak lu am qualité boo ko bëggee jënd ko ci bitim réew jeex na boo ko defee wàcc nga sa xaalis doomu Sénégal ku bëgg réewam ku bëgg borom Touba léppam di taalibe léppam di Touba moo ñëw ubbi leen ko fi lu baax daal wala kenn yu baax boo koy wër jëndee ko feneen yàq sa xaalis Touba ameublement toj nga